dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. talaata ñaar fukki fani ndeyi koor atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yemook talaata ñaar fukki fan ak ñaar ci février atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar noo ngi ci ñeent fukki fani noor saabal xëy bind ci xëtam li gën a fës. saabal.com wolof rek. li gën a fës ci xibaar yi cuugug njéeméer gi feesoon na dell ci dibeer ji yemook ñaar fukki fani février ngir wuyu si wooteb ànd sàmm jikko yi. kuréel gi taral na xeex bi jëm ci nguur gi ngir pekkeel ngóor jigéen. Banque Afrique bu suqaliko gi di BAD dina amal ak càmbar jëm ci saxaar gi di TER bi li ko ci gën a yitteel nag di saytu yoon wi ñu tëral ngir jox ndàmpaay ñi loru ci semb wi. pekub ASP bi dinañu jëlaat li nga xamante ni mooy seen ndaw ñi doon amal selenglu gi te ñu dàqoon leen. dogal bi nag ñi ngi ko jël ginnaaw tànki jàmm yi nga xamante ni kilifa diine ji di Serigne Habib Sakho dox na ko ci. mbokk yi lii mooy tënk bi buñ ci noppee dinañ ci tekk yeneen i ponki xibaar yi ko defee xibaar yi buur ñu daal di ñaanalante Mouhamadou Amine Ba moo nekk ci xarala gi mbokk yi asalaamaaleykum. mbokk yi ñu topp ci ñetti tomb saabal.com dal leen ak jàmm ci ëttu yéenekaay bi léppam di wolof tàmbale ci wolof yem ci wolof ñoo ngi jaajëfal itam sunu naataangoy rajo Jammo FM ak sunu naataangoy rajo Daaru Muxti FM ak waa Mouhalim Info niki nañ leen ko waxee woon kon ànd sàmm jikko yi dina wëyal li nga xamante ni moom mooy jàmmaarloo bi ak nguur gi ngir nasaxal nguur jigéen ci Sénégal mooy li waraloon ndajeem dibeer ji nu génn. foo sànni mbattu mu tàkk ci dibeer ji yemoo ko ñaar fukki fani février ca cuugug njéeméer ga ñu déglu ci soxna Awa Gaye. askan wépp génn nañu amul xàjj ak seen ci këru diine yépp bawoo Ndakaarook fépp ci Sénégal ngir wuyu ci woote mbootaay gi di ànd sàmm jikko yi ngir xeex semb wi ñu ndayale seen bopp seytaane tey liggéeyal masiixu dajjal nouvel ordre mondial na ma dawal ci biir réew mi rawatina ngóor jigéen gi ñu bëgg a lawal ci Sénégal. looloo tax waa ànd sàmm jikko yi woote woon ngir firndeel seen xeex ngir waa nguur gi pekkeel góor jigéen ak lépp lu ko nuru ci sëy bu sunu diineek sunu aada ñaawlu ginnaaw bi pekkum ngombulaan gi bañale askan wi seen càkkuteef ci pekkeel ngóor jigéen mbootaay gi di ànd sàmm jikko yi jàpp nañu ne dañoo war a wéyal xeex bi sës nguur geek waa ngombulaan gi bañu nangu bëgg-bëggu askan wi te ndajama nag daanaka kenn desul ci Sénégal nitu diine yi mbootaayu xale yi jigéen ñi ak fànn gu ne ba ci langi politique yi saa Sénégal yi bawoo Ndakaaru ak li ko wër Kaolack Tambacounda Bignona Vélingara Ndar Touba ak feneen ñëpp a teewoon ngir wane seen naqar ci mbon gi ñu bëgg a yaatal ci biir réew mi fésal nañu ko ci bind moo xam ci yére baaraaya wala ciy dénk foo toll di déggee kàdduy ñaxtu mukk ngóor jigéen du fi law mukk naalu LGBT du fi lalu nanu pekkeel ngóor jigéen nit ñi wane nañu fa seen pasteef ngir xeex lu bon ci Sénégal allahu akbar di riir ci mbooloo mi ñépp di béral naan la woon ni na mu doonoon seen naataango Awa Gaye Saba. la woon ni na mu mel ni kon pekkeel ngóor jigéen lu mënula ñàkk la ci Sénégal ndax askan wi ko bëgg kon na nguur gi delluwaat ginnaaw. coow jibati na ci li nga xamante ni moom mooy TER bi niki ca njëlbeen ga ba tax ki nga xamante ni moom mooy Banque Afrique bu suqaliku gi di BAD bëgg cee defaat ay càmbar rawatina ñeel ñi nga xamante ni ñoo ci loru woon sëñ Dame Bamba Dieng. Banque Afrique bopp suqaliku gii di BAD mi ngi waajal ak lu njutu ngir xam ndax liggéeyu TER bi méngoo na ak sart yu ko waroon am déet. li gën a tax ñu dëgmal caytu gi mooy leeral ndéem ñi ndàmpaay yi ñeeloon ñi tabaxub TER bi indiloon ay coppite ci seenug dundin séddale nañu ko ci lu aju ci yoon jafe-jafe yaa ngay jib nag te TER bi tàmbali naa daw la ko dale ñaar fukki fan ak juróom-ñaari décembre atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak benn lu ñutukat bu ajuwul ci kenn lañu dénk liggéey bi dana ko wéyal ci Ndakaaru ñaar fukki fan ak juróom-ñetti février jàpp ñetti fani mars BAD mi ëpp li mu def ci alal ngir kopparal simbu wi moom ak kuréeluk San France gok suqaliku gii di AFD ñoo junj lu ñu tugi ginnaaw ba leen ko kuréeluk doxalin wii di MIR xelalee mbootaay gii di LSD
te yëngu ci leeral te àndoon ak lëkkatoog ñi teer bi yóbbe woon ak coppite ci seenub dundin ñoo def jure ca kanamu MUR ca suwe atum 2019. Le Quotidien ngi fesal ne ci seeni tawat MUR a ngi yëgle ne li way lore ñi di gën a jooy mooy sarti BAD yi sàmm kéew mi ak askan wi te topp ñu leen ba ñuy toxal ña dëkkoon ca goxub teer ba. ña ngay tawat naan itam ne diisoo ak toxal yi awale wu ñu leen woon ci yoon. ba mu jotee jure bi la MUR njëkk a def mooy jéem a jubóole ñaari way jote yii di kër gi saytu simb yi ci réew mi di APEX mi taxawal càmm gi ak way lore ñi LSD ak lu njutu gi dajale 1,785 ñuy naqarlu njureefi teer bi ci seen dund. Dame Bamba Dieng ngir saabal. la woon wonni na mu mel ni kon pekkeel ngóor jigéen lu mënula ñàkk la ci Sénégal ndax askan wi ko bëgg kon nguur gi delluwaat ginnaaw. coow jibati na ci li nga xamante ni moom mooy teer bi niki ca njëlbéen ga ba tax ki nga xamante ni moom mooy Banque Afrique bu suqaliku gi di BAD bëgg cee defaat ay càmbar rawatina ñeel ñi nga xamante ni ñoo ci loru woon. sëñ Dame Bamba Dieng. Banque Afrique bopp suqaliku gii di BAD mi ngi waajal ak lu njutu ngir xam ndax liggéeyub teer bi méngoo na ak sart yu ko waroon am déet. li gën a tax ñu dëgmal caytu gi mooy leeral ndeem ñi ndàmpaay yi ñeeloon ñi tabaxub teer bi indiloon ay coppite ci seenu dundin séddale nañu ko ci lu aju ci yoon. jafe-jafe yaa ngay jib nag te teer bi tàmbali naa daw la ko dale 2 décembre atum 2021. lu njutukat bu ajuwul ci kenn lañu dénk liggéey bi dana ko wéyal ci Ndakaaru 2 février jàpp 3 mars. BAD mi ëpp li mu def ci alal ngir kopparal simb wi moom ak kuréeluk San France gog suqaliku gii di AFD ñoo junj lu ñu tugi ginnaaw ba leen ko kuréeluk doxalin wii di MUR xelalee. mbootaay gii di LSD te yëngu ci leeral te àndoon ak lëkkatoog ñi teer bi yóbbe woon ak coppite ci seenub dundin ñoo def jure ca kanamu MUR ca suwe atum 2019. Le Quotidien ngi fesal ne ci seeni tawat MUR a ngi yëgle ne li way lore ñi di gën a jooy mooy sarti BAD yi sàmm kéew mi ak askan wi te topp ñu leen ba ñuy toxal ña dëkkoon ca goxub teer ba. ña ngay tawat naan itam ne diisoo ak toxal yi awale wu ñu leen woon ci yoon. ba mu jotee jure bi la MUR njëkk a def mooy jéem a jubóole ñaari way jote yii di kër gi saytu simb yi ci réew mi di APEX mi taxawal càmm gi ak way lore ñi LSD ak lu njutu gi dajale 1,785 ñuy naqarlu njureefi teer bi ci seen dund. Dame Bamba Dieng ngir saabal. Sénégal wuutewul ak màgget mu feebar foo laal day metti loolu nag tax na ASP yi ñoo ngi doon amaluk selenglu ak i ñaxtoo ko jàmbat ngir ñu mën a jagal seen nekkin waaye nag mel na ni tànki jàmm mujj na caa am ndax ña nga xamante ni dàqoon nañ leen ci seen selenglu ga jëlaat nañu leen ginnaaw ba ñu deltoo ginnaaw ca selenglu googee ñu déglu sëñ Bara Gueye. barabu njiitul kaaraange gi joxaat na way selenglu ya seen liggéey ginnaaw ba ca kilifa diini gi di sëriñ Habib Sakho doxee ay tànki jàmm ca mbir ma. njiitul ASP ci Sénégal muy Aïssa Koné xamal nañu ne ñu dàqoon ci seen liggéey ñëpp joxaat nañu leen ko ci altine ji. mi ngi nuy xamal ne itam am ndaje moom ak seen njiit lii di Biram Fay ci fan yii di ñëw. noo ngi feeñal sunu cant ci xalifa Habib Sakho mi dox tànki jàmm ci diggante ASP ak njiit lii di Biram Fay ba mu delluwaat ginnaaw ca la mu defoon noo topp itam ñu am ay gaañu ca ñaxtu ya. loolu lanu Aïssa Koné xamal bu dee seen bëgg-bëgg yi jëm ci ñu joxaat ak seen liggéey. moom Aïssa Koné mi ngi nuy xamal ne njiit lii di Biram Fay dig na leen ab jéego ci weer yi di ñëw. loolu lañu Sénégal indil di leen fàtt rek ne juróom-ñetti ASP lañu dàqoon ci seen liggéey ca ñaxtu ya ñu doon amal te li ko sabab di dañoo bëgg dugg ci liggéeyub nguur gi. sëriñ bi jaajëfal naa la. Toussaint Manga ngi xamle ni Macky Sall day dabu ginnaaw bi mu yégee ni askan waa ngi tàmbalee dëgmal ak coppite loolu nag moo ngi ko wax ci turu Abdoulaye Wade wi ñu jox fowub Sénégal bu jam ñaajo bi ñu déglu si Khady Wañaan.
maa ngi am mbégte mu rëy ci foow bi mu tudde Abdoulaye Wade bu nu waxee dëgg rek mën nanoo wax ne lu dëgg la ci moom ginnaaw ay at a ngi ni mu koy toraxal ak dabu laa seetlu ginnaaw bi mu seetloo ne askan waa ngi tàmbalee dëgmal ak coppite nanu wax ci li ëpp solo moo gën wër-wërloo bi njiitu réew mi Macky Sall xam na bu baax li nu bëgg kenn mënu noo nelawal fii ak noo ngi ak sunuy xel di xalaat xeex bi day wéy di kàdduy Toussaint Manga yëkkati. xeex bi day wëy jërëjëf soxna Khady Wañaan lëñbët fara bu mer mu Sacré-Cœur ARMP seddeel na lu neex a neex kii di Barthélémy Dias Dame Diop sa Touba. bu nu sukkandikoo ci yéene kaay Tribune ak Seneweb Barthélémy Dias dina jóge ca faram mer mu Sacré-Cœur ànd ak siggi ndax ARMP gi def lañ bëtu kayam gu atum 2020 ànd na ci doxalin wu jaar yoon ci jébbaleeg jawi njéembéer gi bu dee barabu Mamina Camara bi nga xam ne moo lu ñutu ndoxalin gi xamle na ne kat dayob ci ampay fi jébbaleeg jayi njéeméer gi les gërëm la kon leeral naa ñu ne fara bi ak kayam jeex jox na cër anam yi yoon ne moom la ñuy joxe jawi njéeméer yi Dame Diop sa Touba saabal. jërëjëf Serigne Dame Diop sa Touba kon bokk yi ñu doon topp ci ñetti woo tomb saabal tomb comme looloo buural xaaju xibaar yu njëkk yi nees kiis ñu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaj bi. Saabal.com xibaar tàggat yaram. Serigne Mouhamadou Amine Ba jaajëfal naa la ci xarala gi mbokk yi ñuy teewlu kon ñaareelu xaaju xibaar yi dañu koy door rek xibaar yi tàggat yaram yi ak Serigne Bassirou Lay. jërëjëf Serigne Makhtar noo ngi lay fay nuyoo tey nuyu mboolem ñiy teewlu xibaar yi ci saabal.com xibaar yi tàggat yaram yi dañu koy dooree ak digital foofu Sénégal bu yees ba ca Diamniadio ñu tudde ko maître Abdoulaye Wade tey lañu koy amal ci teewaayu kilifa yu bari ci loolu dinañu amal jongantepp xarito diggante kuppekat yi Sénégal yewoon ak yu Afrique bu fukk ak juróom-ñeent waxtu jotee nu wax ci kuppe ca tugal tey dinañu wéyal juróom-ñeenteelu xaaju daytali jongante waade Europe yi bu ñaar fukki waxtu jotee Chelsea bu Edouard Mendy mooy daje ak Lille beneen jongante bi diggante Villarreal ak Juventus bu ñaar fukki waxtu jotee ñu wax ci segg gi jëm ci coupe bu Afrique jigéen ñi atum 2022 ca Maroc tey ci ngoon bu fukk ak juróom-ñaari waxtu jotee Sénégal dina jongante digganteem ak Mali ca Mali lay amee ci jongante bu njëkk ba Sénégal ca daanoon benn bal ci dara ñu wax lu soxal basket barko Sénégal a ngi waajal segg gi jëm ci coupe bu àddina si ci atum 2023 démb amal nañu seen tàggatu gu njëkk segg yi ay bis yi di ñëw lay tàmbali ci Kipango de Sénégal dina jongante ak Égypte Kenya ak Congo Serigne Makhtar lii moo fi ruuse woon ci xibaari tàggat yaram ñu di la jaajëfal te jaajëfal mboolem ni ñuy topp ak teewlu ci xibaar yi ci saabal.com jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Bassirou Lay ci xibaar yi tàggat yaram yu wér te wóor yooyu kon di la dig daje beneen yoon ci yeneen jotaayu xibaar. mbokk yi ñuy topp ñu wéyal xibaar yi ak li ci topp di xaaj bu mujj bi di wëppaw na xel yi war ci ànd ak Serigne Modou Niang. Librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wëppaw yi dina xel yi ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk a gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak Librairie Xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arabe français ak anglais Librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07 Librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la.
jërëjëf Serigne Makhtar Ndaw maa ngi lay fay nuyoo waaye di la jaajëfal ci dalal gi ak ci aajo xibaar yu leer yi waaye di nuyu mbooleem waa Saabali yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaari Saabali ak seen wopp wii di na xeli xelli sëñ Makhtar ñëw ci waa fi bàyyi woon muy lan mooy ruguj ak muguj nag mooy di lekk loo xam ni da nga ko yëy waaye nag bëggoo kenn xam ne daanaka yaa ngi ko yëy da nga koy yëy ndànk maanaam da nga ciy dóor bëñ bi ndànk di ko muguj niki gone yi buñ daan bu nu masaan yor lu mel ni miskit ca bëggunu ci yemaye duñ ko yëy mu naan kërit dañ koy muguj ndànk dañ koy bës ndànk loolu mooy muguj bokkul nag ak motaxal mooy kii li muy lekk moom amut ay bëñ bu dee mag amatut ay bëñ bu dee xale amaguti bëñ léegi dañ koy rataxal ba mu ratax nga xëy moom da koy motaxal kon bokkut ak muguj moom bëñ bi da koy dóor ndànk di ko mugujal waaw loolu mooy muguj ruguj nag maanaam mooy jël ab bant dugal ko ci dara def ci ndox di ko ci rukk ndànk loolu bu jëkkoon sax xale yi buñ masaan dagg aw wuy dañuy dagg bopp bi sol ci ndox jël ab bant di ko ci ruguj ci biir kon loolu mooy ruguj waat yooyu gaañu bari tekki nañ ko Baye Cheikh Daaru tekki na ko ndonga bopp Ousmane Tandi ne sagata tekki nañ ko ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax kon ñu ñëw seen waat tey muy lan mooy tapas am na ñaari tapas ci wolof ñu dikkanut ñaari tapas yëpp ak teppas mooy lan tapas am na ñaari ci wolof ak teppas aci bëgg gaañi na xeli jërë ngeen jëf. Librairie Xidma ñoo leen doon gunge ci na xeli ay ca boog gaañi kon na xeli nu jaajëfal ko moom Serigne Modou Niang ci waat yu gànjar yu mu ñuy jukkil bis bu jot ci xibaar yi bokk yi xibaar yi buur na waaye mën ngeen wéy di nu topp ci ñetti woo tomb sabal.com maa ngi jaajëfal sunu naataangoy rajo Jàmmo FM yi ak rajo Daaru Muxti FM ak waa Mouhalim Info ci yaataluk xibaar yi fàttewunu ñi jàppoon ci xibaar yi ñëpp ba mu jàppandi ñu mën leen ko gaaral ci gëstu beeg bindu beeg dawal bi ay jaajëfal lotaabekat bi sëñ Dame Diop sa Touba mi ci nekkoon ak Serigne Bara Gaye waaye itam sëñ Mouhamadou Amine Ba ci xarala gi kon bokk yi nu dig leen daje ci yeneen jotaayu xibaar yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat